barakaatu yéen gars yi nga xam se ne yéen ñu topp à chaque fois di topp li nga xam se ne kat mooy Madiyana TV suñu site internet ñu ngi leen a bëgg bu baax kon Madiyana TV ñoo teewaat fi nga xam se ne moom mooy Madiyana nekk ñoom ndaw yoo xam se ne macha allah dara ñor ne lu Madiyana dara ñor ne loo xam se ne lu liggéey Sëñ Tuubaa bi la tey ñu di ko fi nga xam se ne kat mooy lan fi nga xam se ne mooy premier garage ñu fekk fi ay ndaw yoo xam se ne dara ñor ne lu liggéey borom Tuubaa ñu nekk kuréel boo xam se kuréel bu am jom la nekk kuréel boo xam se ne kat macha allah mag ñi ñu leen topp saa su ne te nekk nañ kuréel boo xam se ne gone gu topp seen ginnaaw di nga daal di nekk nga xam se ne kat yaay maire kon nag dañuy def lan daal di doxantu nag daal di dugg fi nga xam se ne kat moom mooy fan fii si koñ bi bu ko defee ñu xool gone yi nga xam se ne kat ñoom dara ñor leen lu déglu Sëñ Tuubaa mi ñu ngi nekk gone yoo xam se ne kat ñu ngi leen wooye neen kuréel bi nga xam se ne kat ñoom ñoo tudd lan association 18 safar kon yaakaar naa ne ñoom la ñoo xam se ne kat saa bu màggal gi dikkee la ñuy def mooy lan boole seen am-am ak seen bëgg-bëgg boole seen xol yi daal di doon benn bu ko defee daal di xool ñi nga xam se ñoo nekk si mbedd bi ñu jël li nga xam se ne moo nekk seen poche di leen ko berne di leen si bégal kon ñooñu yàlla na Sëñ Tuubaa fay loolu leen di ñaanal kon bu ko defee nuy def da daal doxatu rek daal dugg si biir ñu jël si kenn si ndaw ñi bu ko defee ñu mën a waxtaan ak ñoom kon topp leen ñu dugg si biir borom pas-pas ba moom la ku baax ki mos a wax bu bis ba Ahmadou Diaw Pakha borom pas-pas ba moom la ku baax ki mos a wax bu bis ba li tàmbulee ci ak ginaar ba ci gëléem lu ngeen ci am bu bis ba yegsee na ci dem daa di ni waaju ko amul bu bis ba xéewal gu ñëw lekkal ba suur ca booba boo ko defee mel nga ni yow ku dundal 18 safar ci màggal ak ci sellal xamal ni yow lekk ba suur 18 safar ci la ko Bamba mosa digle cey safar aljana sax 18 safar neexaay ba. asalaamaaleykum mbokk yi kon ñoo ko gis na doo chaque jour ngeen di ñu topp rek si la nga xam se ne mooy suñu site internet Madiyana TV kon nag yaakaar naa ne kon duñ tàyyi si di wala di leen woon suñu vidéo duñ tàyyi di ànd ak yéen si li nga xam se ne mooy programme Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon ñu ngi woon si ki nga xam se ne mooy lan kuréel bi ni wooy ahlu 18 safar ba yaay faale tey ñu def ñoom daaw ñoo bokkoon ni ñoom ñëpp lu ñu sol mais ren yaay faale doo jël seen kuréel góor ñu jël seen kuréel mais lépp benn la mu mel na kat dañ see dalal koo xam ne kat moo nekk présidente nekk jiitu jigéen ñi nekk koo xam ne macha allah koñ bi mën naa ne lépp lu fi yëkkati bu dee jigéen ñi moom la di jiital kon yaakaar naa ko dañ leen di bàyyi rek bu ko defee mu wax si kàddu soxna bi kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la nuyu kon ñu bëgg nga wax ñu tuuti nag si li nga xam si ne moom mooy biir Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi ak lii ngeen taxawee nan ban yëg-yëg ngeen seet. asalaamaaleykum. kàddu yi am na solo lool li ma laaj de sawar naa bu jëm soo ñëwee gisul safar mbégte Sëñ Tuubaa sawar naa lool surtout ñun ñii ñu koy defar sax muy safar bi ñun ñi xale Madiyana nekk ay ndaw ñoo dugg defar ñu ko liggéey man nga doon liggéey rek yaa dina yàgg man nga leen di daanaka bëriwuñu woon sax ñu ne dañoo dox toog ba si yàgg rek li si mel ni jëwriñ sëñ noon sëñ Fatou Gueye ak sëñ Fall ak sëñ Baye ñu toog ba si yàgg ñu ne dina war a def safara ñu si diwaan bi dikkee si léegi ñu si benn léegi mën nga commencé rek njëkk a def ay quelque fekk mu ngi déparé woon 1500 jigéen ñi def ay tisat léegi bu ñu ko defee rek boobu xëy na rek jàngal suñu mën a ñëw ak suñu mën a kàddu boobu rek jigéen ñi moom dafa bëriwul woon ñu def génn séddale léegi mën ko defee ñu gis yokk gis waat ñu defar ko comme ni comme mo tisat noir yi ñu def ko dëkk def ko defaatee lool nit ñi ñu wuy si mu def ko mu neex fii nag ñoo ngi si 3e année ñu def suñu IPS mais si jigéen ñi ñun nag ñëpp jigéen ñi xam jigéen jàmbaar lañ jigéen ñoo xam ne dañu am jëm lool loolu mooy si biir Sëñ Tuubaa bi rek sa yaa day si biir koor gi ñaar fukki fan yi ñuy defal sa Ibrahima Fall loolu tamit ci koor gi lañ koy def fii nag organisé woon ñu def ko liggéey bu jaar yoon bu rafet ñaan seet ñëpp waaw ñoo ko liggéey bu rafet le 18 safar bi ñu ngi am kontaan ñoo ngi ñaan yàlla chaque année rek ñuy gën a yokk ñu dem ba de togg ku gën a leen mu ne la waaw mu ne la maanaam gis nañ ngeen doxee maanaam yéen a jël si benn bi di taral ni di leen bëggal baax te ñi ñu kontaan nañ si comme sa kàddu comme ni nga lay déggee rek dafa mel ne maanaam li nga waxee sax foo dégg xam ne sa xol dafa seet sa xol dafa fees ba mënoo kon maanaam xam naa ne kon comme que yéen a ngi si liggéey dañ lay bàyyi rek nga àgg si liggéey bi ba beneen incha allah ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm foo leen bëgg ak yàlla leen fi yàlla ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf amiin ñu sant ñëpp mbooloo ñëpp ñu góor jigéen ñoo ngi sant di leen gërëm te amuñu seen fay yéen a ñëwal fii soxna si ba tey yéen a ngi génn filmé nit ñi affaire yi te yéen ñaanal si yàlla Sëñ Tuubaa rek ñaan yàlla defal ay yiw bu la ñuy xéewal di déwénee ñu amul soxna
yàlla na am soxna ñu am ko yàlla ak borom kër Mbàkke yéen a dem ba seen sët ak sëtaat di ko def Mbàkke borom Tuubaa man ko ñaan ci bis bu tedd bi bisu safar salaam kon mbokk yi ñoo ko gisandoo ñun ñëpp gis ngeen ko maanaam comme ni ñu leen waxee rek Madiyana TV ñooy ànd ak yéen à chaque fois kon asalaamaaleykum mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee rek à chaque fois ngeen di ñu topp suñu site internet Madiyana TV comme ni ñu leen ko waxee daanaka mën naa sànq ni kin dalaloon mooy kan soxna Bigué nekk ki nga xam se ne mooy président nekk ki nga xam se ne mooy jiite jigéen ñi kon mel na kat dañoo tànnaat si jëwriñ yi ki nga xam se ne mooy Sëñ Fallou Gueye moom mi nga xam se ne moo nekk président góor ñi jiite góor ñi am xalaat bu rafet boo xam se ne moom moo taxawal li kon Sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar bu baax Sëñ Fallou kon mu mel na Madiyana TV dafa ñëwoon tey seet si leen xool liggéey bi bu baax ni ngeen koy doxalee mu mel na biir koor gi amoon ngeen si liggéey bu am solo muy nekk bis bi nga xam se ne kat mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen leen si doxee doxeen bu am solo tey 18 safar bi tamit mu mel na da ngeen see àndaat ak liggéey boo xam se ne maanaam liggéey borom Tuubaa la boole ko ànd seen mbégte gis nañ ne yéen ngi séddal si mbedd yi di joxe ndox di joxe si di joxe kaf ak meew kon yaakaar naa loolu ak cant la bu rëy jagleel la boo xam se ne Sëñ Tuubaa moo leen ko jagleel kon nag maanaam yaakaar naa ne dañ lay bàyyi nga daan doxal kon li lay laaj mooy lan dañ lay laaj rek si yëg-yëg bi nga xam si moom nga am si bis bi ak maanaam bis bi yéen nañ noonu ko dundee ak coono yeeg yooyu léegi nag mbir mi mi ngi am yàq mbir mi bis bi safar social daanaka maam mi tey li nga ñaan yàlla muy gën a dolli ko bëgg nañ ñu dema dem ba am yeneen ak yeneen yu ciy tuur ndax yokkute gi dañ koy doog a tàmbali daanaka mi ngi doon toll ci ay fukki nit maanaam bëri wutul ñu ngi doole macha allah yokk gën naa ñëw si woon Tuubaa loolu nit ñi ñu koy yëg bu baax li tax nag xam nga ñu ngi gis ay requêtes le 16 le 7 le 17 waaye ñun gis nga xam ne mën na Sëriñ Tuubaa war yàlla yaaw am wax ne sant leen ma yàlla bis boobu moo tax ñuy def ay xéwal di ko génnewaat xam nga tey mbir mi am nañ ko def yeneen ak yeneen waaye loo gisee ñu def ko ci bis bi nii maanaam sëñ bi ñu woote ci bis bi moo woote ba ñuy digle tamit ci bis bi la digle lii moo waral ñu di ko def ci bis maanaam comme noonu nga ko waxee rek maanaam dëgg la maanaam teg ngeen ko si li nga xam se ne kan mooy yoon ndax bis bi nga xam se ne moom la Sëñ Tuubaa woote bis boobu moom ngeen tànn fas yéene see def seen i berne ak seen cant man naan kon li sëñ boo xam wi si ngeen ko si daana sama bis bi bu àgsee na ngeen ma si sant la yàlla na ngeen si koo xam ne sama mbégte sa mbégte la di tàmbalee gileem ba si ganaar xeebu ma daal kon yaakaar naa comme noonu ko Sëñ Tuubaa waxee yéen a ngi koy doxee noonu kon laa leen see doon kat mooy lan gis nañ ne kat maanaam du di rek gis nañ leen si ay social ay lamp yoo leen di monté si mbedd yi ngir mbedd yi leer ak yeneen ak yeneen yoo xam si ne maanaam leen ko jël yëkkati seen alal ko dimbalee néew di doole ak di sëkk mbedd yi mbedd yi nga xam si ne kat mooy tax kon léegi gone yoo xam si ne kat ay gone ngeen yoo xam si ne macha allah gone yu mag teg ngeen leen def kon loolu dañ leen si ñaanal yàlla ñu bëggoon a xam nag nga leer na leen tuuti si wàllu social bi nga xam si ne mooy lamp yi nga bëgg nga compal ñu si tuuti social bi ndax li ma wax léegi li koy firndeel mooy li doon sëriñ si suñu tànk li koy firndeel bi social bi vraiment suba lay am suba day am te gis nga liggéey loolu dañ def seen ñu ko sosee ak léegi suba na war am te gis nga gis nga bu baax suñu liggéey dañ koy li ñu ñaan nag mooy suñu mbokk taalibe yi fekk suñu gën a jàpp ci liggéey bi mu gën a soqali ko daal gën a avancé loolu la ñuy ñaan ñu soññ suñu mbokk taalibe yi nga xam ne kii nañ te am yéene kii ñu gën a kii daal ñu gën a jàpp ci ndax mbir mi lépp lu ñu doon mën lépp lu si ñaari ci Madiyana mbir mi si mbir ba gën a mën mu gën a yaatu bëgg ñu mu yem bëgg nañ mu dem yéen maanaam sax ñun sañoon Touba ci kanam li ñu yor ñun ñoo ko yor di ko doxal ñu pas-pas boobu nañ ci tànk yooyu nañ jaar te it gëm nañ ne sëñ bi danañ fekk si waaw jërëjëf ki nga xam ne mooy jëwriñ Fallou Gueye ñu ngi lay sant bu baax di gërëm te di la jégalu comme noonu ngay comme laaj bi laaj nañ la ko si anam yi waree waaye tontu ko ñu ko tontu gu leer naññ macha allah kon dañ lay ñaanal jàmm di ñaan sa borom kàtt nañ leen ba foo leen bëgg àgg yàlla na fi yàlla àgg kon jërë nga jëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon mbokk yi ñoo ko gis ndoo Madiyana TV SN ñoo ànd ak yéen à chaque fois ñu ànd ak yéen si li nga xam si ne mooy lan ngeen dañu topp rek ñuy ànd ak yéen si li nga xam si ne moom mooy bés yi kon Sëñ Fallou moo nekk nii mooy jëwriñ bi nga xam si ne kat moo jiite li nga xam si ne lépp loo xam si ne social la si koñ kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm
ñuy ànd ak yéen fu ne dañuy dem maanaam en même temps tamit dañuy ànd ak yéen si mbedd yi ànd ak yéen si biir kër yi comme ba léegi ñu ngi fi nekkoon jóge woon fi ñu dañ ko gën jóori boo xam si ne macha allah bii la yoo xam si ne maanaam mën la bu baax a baax macha allah ñu bëggoon nag ku baax ki nga wax ni nga xam si kat maanaam si liggéey Serigne Touba bi ak nga ko ñu liggéey ak li nga xam si moom mooy 18 safar bi yow ban gis nga si am ak ban yëg-yëg nga si am waaw kon ñu jar a jàppale leen macha allah comme ni nga ko waxee macha allah ndax gone bu nekkee si yoon tey def lu baax rek kooku yaakaar naa ne lépp loo def si moom bi yàqoo kon ñu mel ne kat yow bi ñu la gisee dafa mel ne daaw ñëwoon nga mu neex ren nga ñëw tollanti ko maanaam tey gis ñu la fenn fu dul fii mu mel ne kat gone yi li ñu def neex na la lool tey tamit am na fu mu la toll nga tax na nga ñëw fi nga xam si ne kat moom mooy Madiyana nekk si ñoom toog ànd ak ñoom liggéey bi mu mel ne kat gis-gis lañ baax si gis nga ko si ñoom ba tax na mu jaral la nga ñëw toog fii ànd ak ñoom di liggéey bi ba tax na kat da nga raadu bu mel ne da ngaa bokk kuréel kon li ñu bëgg a xam mooy maanaam ban na mel nga am si kuréel bi ak yow ban noo leen gisee yow ba tax na nga bokk fàttali di wax ne tur Khalid Sall man maay président de la solution de fondation laak chaque fois mooy ñëw di màggal si tey boo xoolee man ak ñoom dañu am lu ñu bokk dañuy fekk ci loo xam ne moo ko ñëw ci yoon muy fondation ci liggéey ñoom tamit aussi ma gis li ñuy def moo xam ne jamono bi ñu toll nii loolu dafa manqué ndax ndaw ñëpp dañoo daw songu seytaane songu iblis ndax suñu borom kàddu gi ko wax dina xadi yéen yàlla na Allah ak bu seytaane comme ñu jëm ci sëriñ Yaasin ci loolu te bu ñu gisee ay ndaw yoo xam ne ñoo tax dafa saay bëgg Serigne Touba seen xol di ko liggéeyal bis mën nañ ne ku nekk yaa ngi nekk ci ay caaxaan ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi yàkkamti solo sañse nekk si loo xam ne tamit ñoom ñëpp ñoom ñoo tax a saay bàyyi lépp ngir di joxe nga ngir gànneel gan yi loolu maanaam xel nga bu mat sëkk la kon ñu ngi ci Serigne Touba bi kon ñoom ñu la def la lay loolu moom ñu ngi ci ñaaxaat bu baax ñu gën ci góorgóorlu te itam ñun ambition bi ñu am mooy fexee leen ñoom suñu expérience bi ñu am dooleel leen ci loolu incha allah. jërëjëf mbokk bi ñu ngi lay sant bu baax dina gërëm comme loolu nga waxee maanaam fondation bi nga xam se ne moom nga tey nekk fondation boo xam se ne ñu bari ràññee nañ ko si yoon fondation la boo xam se ne mën naa ne gone yi kat seen bëgg-bëgg ak seen gis-gis lépp maanaam comme noonu rek ñu bëgg a mel kon yaakaar naa ne maanaam comme taxawaay bi nga sam comme noonu nga ko waxee ñii ñu jar jàppale te yaakaar naa boo leen jàppale yaakaar naa dina jëm si kaw sa kanam maanaam fi nekk lan sa daat teg mooy lan kon da lay sant bu baax di la gërëm rek comme noonu nga ko waxee ndax dañ ne ku topp seytaan sànk la waaye ku topp sew xarit jëmale la si yàlla kon mel ne gone yi noo bàyyi seytaan jëm yoon sëñ Tuubaa kon yaakaar naa dara ñor leen lu di yàlla ndax ku yàlla ñor nga topp sëñ Tuubaa yaakaar naa di nga àgg si yàlla kon dañ lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon mbokk yi ñoo ko gisandoo comme noonu li leen waxee rek à chaque fois ngeen di topp suñu seen YouTube Madiyana TV comme ni leen ko waxee rek maanaam comme ñoo ko gisandoo gone yaa ngi nii dara ñor leen lu liggéey borom Tuubaa kon bu ko defee comme ko waxtu julli jot na dañ daal di taxawee foofu kon julli pare bu ko defee ñu continuer ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatulah في كل سار وفي سفر